كدار السلام ربي وطوبى ليكن ربي في عما صعدوني. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di jiital ci ziar bi ak nuyoo bi saaxibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te may ko ak wér waaye niki noonu nañu ziyaare mbooleem kilifa diine yi ak fu ñu mën a nekk waaye tamit rawatina sëriñ Abu Muhammad mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Muhammadul Maamun di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool. kon niñ ko xamee rek nga xam ne ñoo ngi ci wàccaayu bis bu màgg te mooy màggalu Daaru Salaam mu mel ne nag mbootaay gi nga xam ne mooy saytu mbirum xam-xam ci Daaru Salaam ak li ko wër dañoo baaxoo saa bu bis bi jubsee ñu koy waajal ci ay jataayu xam-xam yoo xam ne dañ ciy gàttanu bis bi loolu mu assasa bi nga xam ne moo nekk Daaru Salaam Serigne Sam moom suñu gëte jiite ko ñoo amal jataay yooyu ci noonu nag ku na xam ne maam Cheikh dafa nekkoon ku ubbeeku koo xam ne am na ak relation mboolem kilifa diine yi waaye rawatina mboolem kilifa murid yi ci noonu nag moo tax tey ñu bëgg a tànn kenn ci ñooñu di ko wax ne mbokkam la di léppam muy Serigne Mor Fara Touré di kenn ci mag ñi nga xam ne kenn dootu ko fàtte ngir ab taxawaayam ci lislaam ak liggéeyam bu rëy waaye ci noonu kon moo tax dañ ciy ànd ak incha allah taala Serigne Mouhamad Touré di ko xam ne ñëpp miin nañ ko ndax jàng ak jàngale léegi ci lay xëy di ci gont kon moo ñu bëgg a àndal incha allah mu defal ñi ay jàngat ak i taxaw seetlu ci dundu Serigne Mor Fara Touré waaye tamit digganteem Maam Cheikh Anta ak digganteem ak Cheikhul Khadim kon Serigne bi ñu bàyyi la ngaa di nuyoo daal di jàll si kii bismillah. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. baada auzu billahi min ashaytaani rajim wa salaatu wa salaam ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi din. sëñ bi ñu ngi lay delloo nuyoo di nuyu itam mbokk yi nga àndal liggéey bi di ko tàmbalee ci nuyoo bi nag ak ziar bi jëmale ko ci alxalifatul am Cheikh Seydil Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal jàmm ak fan wu yokk lool bu ànd ak wér ak yàlla bàyyi ko comme xelam te mottalil ko yéeneem noonu lañ koy ñaanal itam sëriñ Abu Muhammad mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Mouhamadul Mamoun nekkal fi itam njaboot gi di ko ñaanal itam sëriñ Omar bi nga xam ne moo toog jataayu sëriñ Mor Fati tey ñaan yàlla suñu borom guddal faram moom itam te kattanal ko te wéral ko itam di ko ñaanal bokk yëpp di ko ñaanal itam njaboot gi nga xam ne ñooy taxawaay yi tey mooy luy tax ñu gën a xam sunu mag tey jii nag ñu tànn ci kenn koo xam ne dañoo jub bisam te ngir ñu xam ko da ngay xam li mu defar muy sëñ Gaawaan bala ngaa xam ndax jant bi am naa ak amul ndax mën naa leeralam de da ngay xool leer gi li mu leeral ngay xool ne sax am na nu muy demee booy xool jant bi boo yeexee doo ko gis bu baax mais da ngay fixé ci li nga xam ne jant bi leeral na ko soo baa ci ngay gën a mën a gis dëgg njariñal jant bi kon sëñ Gaawaan tam bokk na ci xamle ko ak wane ko tam ñu wane ñi nga xam ne ki seen dayoo ki seen fulla ki seen ngëm yàlla ki seenug defaru ki seenug bëgg sëriñ bi ba noppi ñu àndoon ak moom loola doy na ci moom ab tegtal ci moom mooy kan te ji ñu tànn ci kenn ci ñooñee koo xam ne mbokk ma ani nga ko waxee sànq muy Serigne Mor Fati Touré seen mbokk mu leen koy defal nag mooy ndongolu xeewul yi rek mooy Ahmadou Touré kon ñu ànd ñu déglu rek sëriñ bi soob yàlla incha allah bi di sant bu baax it nag sëriñ Abo Abdoul Khafor moom mi nga xam ne tamit sonn na ci mbir bi yëpp ak comité bi yëpp tudd ko sëriñ Sam
sëñ Jili mi nga xam ne mooy coordonné liggéey bi ñëpp rek ñu ngi leen di sant bu baax di leen jaajëfal. sëriñ Mouhamed Touré ñu gën koo xam ci sëriñ Mor Fati turu Mor yi moom li ko waral rek mooy li ñu wax ne sëñ Mor Anta Sali mi ko tuddi ko boppam moo tax mu waral sëñ Mor Fati xam ngeen dem sëñ turu Mor yi ci wolof moom mooy Mouhamed wolof mooy wax Mor. sëñ Mor Fati nag mi ngi gane àdduna ci fu ñuy wax Poroxaan la gane àdduna te boo seetloo ci yoonu murit bari na ci ay bokk ay kilifa yoo xam ne fa lañ gane àdduna ñi fa lañ yaroo bokk na ci sëñ maam Thierno bokk na ci kii nga xam ne sax waxtaane gi ñuy waxtaane sëñ Mor Fati ngir wanee ko la muy moom Cheikh Anta te mooy nijaayam moom it fa la gane àdduna sëñ Mor Fati tam fa la gane àdduna gane àdduna gi li ko waral xam ngeen ko jamono bi nga xam ne Maba Jaxu Ba jóg na ngir bëggoon a tabax benn état islamique boo xam ne jullit yi dañuy boole seen doole man di songandoo man di défendre seen bopp loolu la julli woon te gis na ne amutoon fenn suusoosu fu Saalum tax mu jël dignitaires yi mooy ñi nga xam ne ay kilifa diine lañ yu ràññeeku ci xam-xam ak njub ak dëggoog seenu melokaan mu dajale leen te nit ñi yaakaar leen ñu dajale leen nag ñooñu pour mu dajale leen Saalum looloo taxoon booba bi muy dem Mame Balla Aïssa xam nga booba mag la ndax boobu ni ko sëñ Basiru waxee booba moom jegeel na juróom-ñeent fukki at moo tax mu bàyyi ko fa mënut dem mu jël sëñ Mor Anta Sali noonu tam la jëlewaale maam Abdoulahi mi nga xam ne mooy wayjuru sëñ Mor Fati waaw maam Abdoulahi mi nekkoon nit ku baax a baax foofee ci Poroxaan sax sëñ Tuubaa bindal na ko fa moom maam Abdoulahi téere bi ñu tuddee Risaalatul Xayrawaani ci fiqi masabal maliki yi ñu bari xam nañ ko sëñ bi bind na ko ci loxoom téere baa nga Madina nga ku dem ñu wan la ko loolu nag da caa seede ay seede yu am solo ci bàyyi suñu Mor Fati moom di caa wax ne téere bi maa ngi ko bindal Abdullahi maa ngi ko binde ci gox bu ñuy wax Rip moo tax ñu naan ñoora de Rip ab gox la ñi ngay waxee Bawal di ko waxee Saalum noonu ngay waxee Rip ci dëkk bu ñuy wax Poroxaan waaw moo tax bi ñoore yi bare ñu naan ñoora de Rip Poroxaan tam ci Rip la nekk mu ne kon maa ngi ko bind ci tund wu ñuy wax Rip ci dëkk ba ñuy wax Poroxaan bi ma koy bindit maa ngi am 20 at loolu mbindum sëñ Tuubaa la waa naa fi sinni usrin daal di nag maa ngi ko bindal nag Abdullahi mii maa ngi ko bindal mi nga xam ne boroom diine la te it ku maandu la noonu la ko ci waxe ki tënk ko ci arab kon loolu mooy sababu seen dem Poroxaan moom nag maam Abdoulahi moom nga xam ne mooy way juru sëriñ Mor Fati te Maba boole woon ko sëriñ Mor Anta Sali yóbbu Poroxaan jamono yi muy dajale sëriñ si Abdoulahi moomu nañuy xam ne ku ñuy wax Moodu Amina Mouhamed Amina mooy way juróom Mouhamed moomu nag tam ku jaxasoo nag Mame Balla Aïssa la ndax yoroon na Mame Balla Aïssa yoroon na dooy Mame Balla Aïssa du ñuy wax Fati Balla Soxra xam nga Fati Balla Kubra moom mooy way jur sëñ Mbàkke Buso waaye yoroon na beneen doom nag moom sëñ Mouhamed Amina mi nga xam mooy bàyyi Abdoulaye mi bàyyi sëñ Mor Fati yoroon na doomi Mame Balla Aïssa du ñuy wax Fati Balla Soxra kooku am na ca benn doom ñu koy wax soxna Jature moom la sëriñ bi njëkk a dëkkoo mu jur ca taawam bu tedd ba muy soxna Fat Ja kon soxna Jature mii way juru soxna Fat Ja ak Abdoulaye mii nga xam ne mooy way juru sëñ Mor Fati ñoo bokk benn baay muy Mouhamadou Amina léegi nag kon jaxasoo gi tàmbale woon na ca Mame Balla Aïssa kon boog Abdoulaye mii tam bi mu àndee ak sëñ Mor Anta Sali dem Poroxaan sëñ Mor Anta Sali la ko joxub taawam ku ñuy wax soxna Faati Anta kooku mooy taawu Maam Mor Anta Sali góor ñi jigéen ñi moo ci mag kon taawu Maam Mor Anta Sali ba ñuy wax soxna Faati Anta kooka mu bokk ak maam Cheikh mii tey ñuy waxtaanee si maam Cheikh Anta ndey ak baay bokk ak sëriñ bi wenn way jur sëñ Mor Anta Sali kooku mooy way jur sëñ Mor Faati ñu naa ko soxna Faati Anta moom la ci moom mooy way juróom wu jigéen kon da ngay gis ne daal
ku nekk na koo xam ne ni ko sëñ Moulay Bousso waxee woon ci bi mu koy martial sëñ Mor Fati dafa waxoon ne sulalata saadatil kirami ajillatin suratin hudatin muntamina ila urri dafa wax ne ñoom ay càllala gu baax la askan bu baax di ay sharif ñu askanoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu mooy daal wetu ni mu gënee àdduna noonu mooy wetu way juróom wu jigéen noonu mooy wetu tam way juróom wu góor am Cheikh Mor Fati waaw am njàngam alxuraanam ak njàngam xam-xamam xam nga sëriñ bi tam ñu ma fàttali ne way juróom wu góor foofa la faatoo moom Abdoulaye Poroxaan la faatoo fa lañ ko rob tam mooy ci tund woowu bi mu faatoo nag njaboot gi dañoo ñibbisi ndax ñoom bi sëriñ bi ñibbisee taxul ñu ñibbisi membre ànd sëriñ ñibbisee taxul ñu ñibbisi ñoom desañ fa xam nga am ñu fa des ba léegi boo seetoo sëñ Mbusoo bi fële ci naawel am ñoo xam ne ba léegi ñibbisiwuñ moom mii desoon na fa waaye bi mu faatoo nag moom maam Abdoulahi mi am na rakkam ju bokkal ndey ak baay ndax Abdoulahi mi dañ koy dàkkantele ci way juróom bu jigéen ñu nag Abdoulahi Maram Jaxate seen yaay dëkk Xelkom am na ko mbokkal ndey ak baay ku ñu wax Mouhamadou Maram Jaxate moom itam kooku moo dem nag jëli njaboot gi mu jëlee njaboot gi soxna Faati Anta mi mu jox ko beneen rakkam ku ñuy wax Mouhamadou Faati kooku sax moo jur Cheikh Mouhamadou Lamine Touré mi nga xam ne moom la Sëriñ Touba joxoon soxna su gaawaan keneen ki nga xam ne ni itam moo ci des mu téye ko ñu koy wax soxna Maram Diop Jaxate moom mu téye ko Mouhamadou moom dégg nga moom amoon na fa njaboot waaye dafa dunduñu kooku mooy way juru Sëriñ Balla rakk Sëriñ Mor Fati léegi nag kon kooku moo yore njaboot gi ñëpp mu ne ci loxoom waaye yàgguñu fa nag dara dafa daal di faatu moom Sëriñ Mor Fati min moom daal di dem kër nijaayam moo fa jiitu na fa tuuti sax sëñ bi door a faatu waaye ba muy dem moom ànd ak kenn bi mu faatoo nag la ñëw jël si ay rakkam waaye booba fekk na njàng mi tàmbalil nañ ko baayam bii di Mouhamadou Maram tàmbalil na ko ginnaaw boo xam ne itam baayam dalaloon na ko waaye itam baayam bi itam jot na ko jàngal ma fàttali rek dama fàtte waxaale date de naissance bi loolu 1872 la 1872 1873 moo tax maam si ant daan wax ne sama jarbaata waaye wàññi na ma li ma ko magee bëriwul boo seetee li mu koy magee du bëri ay 7 ans xëy mel noonu lay doon léegi nag ci loolu amee bi sëriñ bi ñëwee ci bi nga xam ne ñëwee na ci nijaay maam si anta dangay gis sëñ gaawaan mais mbaax gi moom sëñ gaawaan maam si anta ak bëgg lu baax gi ak li mu yéene boppam mu yéeneel ko ñëpp rawatina njaboot gi nga xam ne njabootu ay jigéenamu lañu muy seen nijaay muy seen jërbaat yéene ko ñëpp ni mu mel rek la bëggoon ñëpp mel noonu la yéene woon ba tax na nag fekk na booba sëriñ bi woote bi taxaw na li may wax Daaru Salaam la xewee booba sëriñ bi mi ngi toll ci xëy na ay 1200 wala yu mel noonu sëriñ Mor Fati ba bi mu koy yebal bi ko sëriñ Touba di yebal 1200 1300 maximum 1400 bi ko sëñ gaawaan nag xam nga njàng na tuuti kon léegi waaye njàng mi noppeegul ci alxuraan njàng mi noppeegul ci xam-xam waaye nag sëñ gaawaan daa xëy nag ne ko demal jébbalu ji googu nag muy ndigal loolu mu wéyee ci nijaayam loolu la mas di taxawee ci ba keroog mu fiy génn adduna ànd ko sëñ Mudu Maamun ndigal loolu la doon wéyee rek mu ne ko demal jébbalu ji joxe sa bopp ndax sëñ gaawaan booba dafa teel a dégg sëñ Tuubaa xam na ne fii li fi maye xam na ko ne ko nag sëriñ bi xam naa ko bu baax sëñ Tuubaa xam naa digganteem ak xam-xam xam naa tamit ni mu fonkee téere bi yàlla bi soo demee li mu lay njëkk laaj mooy fu sa àll wa toll waaye lu mu la mën di wax moor waay lu mu la mën di wax ne ko liggéey la bëgg kooku moom dafa xam liggéeyu sëñ Tuubaa ak ngërëmal sëñ Tuubaa na mu toll ndax soo ko amee am ngërëmal yàlla te soo amee ngërëmal yàlla
am xam-xam am la xam-xam di jariñ moo tax mu ne ko boo demee lu mu la mën di wax it nekk dama laa bëgg a liggéeyal bi mu ñëwee nag di ne sëñ bi damay jébbulu sama nijaay ma yebal dama ñëw ma ñëw ma jébbulu lu ko dama laa bëgg a jébbal sama àdduna la xew mu def ko ba noppi mu ne ko Mor fu ëllu gi toll waxu ko fu ëllu gi toll de dana ko man de dama laa bëgg a liggéeyal mu dellu ko wax ba mu ñetti yoon ne ko dama laa bëgg a liggéeyal ci la ko joxee ndigal nag mu sóobu nag ci yoonu liggéeyal ko nga xam ne nekk na ci liggéey boobu ba am ngërëmal sëñ Tuubaa door xëy nag la ko sëñ bi waxoon ci fu njàng ma toll nag mu dellu ca demee alxuraan gi suñu borom jàpp ndalal ko lool mu sonn ca nag waaye mu jàpp ndalal ko mu man alxuraan manin woo xam ne mag ñi bu ñu mosaan dégg guddi muy neefi la ci alxuraan da ngay bëgg rek taxaw di ko déglu foo toll dënd bay riir sëñ mu laay wax na ko sax ci marsiyaam bi wa yatloo kitaaballahi xaqa tilawati wa yaamaru afna al masajid bi dikr daf daan jàng téere yàlla bi dëgg-dëgg jàng nag kon lépp a ngi ci biir waxin waag baadi yaag lépp a ngi ci biir waaye wa yaamaru afna al masajid bi dikr mboolem luy penc ay pencam kenn du fa daan nekk di dam yeeka foo ko waxi caaxaan waaye garab goo seen ay talibam toog fa xamal la ña nga yor lu ñuy sikkar wala ña nga yor xasida ña ngay dundal aw xaat yi waxtu ya kon ginnaaw bu mu liggéeyal Sëñ Tuubaa ba am ko ku ñuy wax sëñ Mor Ndumbe Silla nee na sëñ Mor Faat bi muy jàng Xalil al jusul awal at moomu dongo yi bay nañ téeméeri barigo xoolal mu door a dem jàngi mottali alquranul karim jàngaat xam-xam ba àgg ci xam-xam ci mustawa yu kawe mooy niveau yu kawe man am naa benn lettre boo xam ne xëy na bu ma ko jot gi ma man leen ko boo xam ne sëriñ Mbàkke Buso ci boppam loxo bindam la muy wax sëñ Mor Faati naa ko maqaam boobu ma la joxoon day Mulaay moo ko moom sëñ Mulaay Buso boo doo nga xam ne kon dem na ba loolu lépp mu peegaat funoon yi ginnaaw bu mu amee ngërëmal sëñ bi kon sëñ Gaawaan moom dafa doy waar xam na ne kii su amee ngërëmal sëñ Tuubaa ci ginnaaw làqu ngërëmal sëriñ bi lépp lu mu bëgg ma nga ca ginnaaw loolu la ko def moo tax léppam yomb ko ginnaaw bi ginnaaw nag boo xamee ne def nañ ci moom liñ def ci moom ci yar ci defar nit ndax loolu mag mu toll noonu am ci toll foofu barke not sa bakkan mooy tax nga man wala butikuwaat nag mën a mokkal alxuraan mën a jàngaat xam-xam ba am ko moo tax sëñ Mulaay sax ci merci bi dafay wax ne tarabba la da sayxil xalili wa sinwihi li kullin aqaral ayna fi sirri wal jahr fa xasari da sayxayni qaaxira nafsihi wa baaxil aadi saalamuhu bila makr nee na mi ngi yaroo ci diggante sëñ Tuubaa ak sëñ Gaawaan te ku ci nekk làq na sa ngërëm waaye làq seen ngërëm yooyu nag mi ngi ko def ci kaw not bakkanam la ko sëñ Gaawaan digaloon def na ko jébbalu sëriñ bi waaye la ko sëñ bi doon wax tam def na ko kon loolu la kon noonu la jànge noonu la jaayantee tam ak sëñ Touba waaye nag ci ndigal ak ci keppaaru maam Cheikh Anta moo ko teete ci loolu ba mu nekk ci loolu kon daal xam naa ne mu nekk koo xam ne nag bëgg gi mu bëgg sëñ Touba ci xolam yéeme na waaye loola royaatal na ci nijaayam bëgg gi mu bëgg sëriñ bi ndax loolu lépp sëriñ bi moo ko ci sëñ Gaawaan doon ko ci nàmpatal xam na lii kii li mu bëgg moo ko jaarlee fii moo ko jaarlee dina am la mu bëgg kon loolu mën nañ ci taxawee doon rek ci wax rek ne doon daal mooy li nga xam ne mën nañ ko wax ci njàngam ak jaayanteem ak moo tax dañuy wax ne sax bi nga xamee ne sëriñ bi jox na ñooñu mu joxoon sëñ Gaawaan ginnaaw bu mu sañ ci Daaru Salaam ba rafatale ko ñooñu sëñ Mor Faati boobu lim boobu ci la bokkoon lañu wax ne ndax booba daaray Cheikh Ibra Fall ji mu nekkoon moom moo ko fa wutu ànd ak la muy néew ci ay at dégg nga moo ko fa wutu woon booba ci jawriñ ja waaw ci jawriñ ja kon ndax jébbul gi may wax sànq ci Daaru Salaam benn muy njëlbeenu Mbàkke wala mu njëlbeenu Daaru Salaam rek waaye ay diggante boobu la kon walla kuli xaalin daal
sëñ Mor Fati ngi noonu la jaayante ci ndigalal nijaayam sëriñam sëñ Gaawaan. bëggul naa tuuti sax ci tarbiya googu ndax tarbiya xam naa da nga ci ñëw sax buñ ko waxee da nga wax jikko du dëgg waaw tarbiya buñ ko waxee da nga wax jikko moo tax sax mu bëggoon a jiital tomb boobu door a daal tontu si sob yàlla diggante si mun maamun waaye ma wax rek ci tarbiya gi doon tarbiya googu maam ni mu amee ci moom te xam nga mahabba cofeel xam nga sëñ Gaawaan moom mi sëñ Mor Fati mi dafa am benn bis sëñ Tuubaa woo ko mu ñëw mu ne ko Moor xam nga sa nijaay lépp am lu ko may mu ne cee mu ne ko ak taalibe booba maa ngi koy dàqal na ko nag man jutuwuñ dara nijaay gi yooyu mu teg ko fii li fi maye mooy lii rek waaw kon sëñ Gaawaan soo gisee lim daan daj ci sëriñ bi te booba sax moom it njàng mi des na sëñ Gaawaan li muy bëgg sëriñ bi bu ñu ko topp booba njàng mi sax des na gis nga yóbbu nañ ko ci barab sax bëgg mu toog fa waaye tàqali ko sëriñ bi la munut ba tax mu jóge fa noonu nag loolu nag wax naa la sànq ne la kon dafa royaatal ci sëñ Mor Fati kon tërbiye googu rek ndax tërbiye gu cofeel lal dafay yomb tërbiye googu ci bi ko sëriñ bi tërbiye waaye nag ginnaaw léegi mi ngi des Daaru Salaam kon ci ron sëñ maam si Anta la nekk kon njëlbeen googu woon maam Cheikh Anta moo koy tërbiye moo tax tarabal la Seexil Xaliil ba sëñ wi ñëw waaye ba mu ca noppee nag am ab diir maam Cheikh Anta jëblaat na ko sëñ Tuubaa loolu moo tax ba melokaan bi meloo nii dafa am benn bis mag ñi toog na kan moo boole sariya ak sëñ Mbàkke Buso gi ak taalibe Cheikh Ibra gi ku boole yaar yooyu mag ñi toog ne loolu sëñ Mor Fati booye na ko booye na sariyaatu ak xaqiiqa sariyaatoom jëmul aqiiqam yàqul sariyaam lu jafe kon da ngay gis ne ni mu leen toppee yaa ngi wax sànq def na ndigal la sëñ Tuubaa def na ndigal la maam si Anta dafa am benn bis sonn ci ñi mu dëkkoo woon ku ñuy wax soxna Faati Mbakke am gone jigéen tur wi ñëw ci jóge sëñ Tuubaa ndigal nañ ko tuddi soxna Faati Anta ndigal jóge waat ki sëñ Gaawaan nañ ko tuddi soxna Aysatu léegi nag ñaari ndigal yëpp ñëw sëñ Mor Fati tuddi ko Faati Aysatu ba tey ji ngay wax yow soxna Faati Astu yi ngay dégg yëpp loolu la ñaari tur yi lay boole ndigal sëñ Tuubaa li ak ndigal sëñ Gaawaan li kon foofu la ko tegoon nga xam ne tarbiya googu mu am yàlla defal ko may na ko mu am ay maqaama ak mën a recevoir ci sëriñ bi lu bare ci loolu lépp nag ci taxte riayati xaalihi ci ron ndigali masalan way nijaayam jooju am na bis sëñ bi woo ko mu ñëw mu ne ko yow de Mor sa sama borom daf laa jox may yoo xam ne xëjul ci adduna may laaj ba xam loo ci xalaat ay may yoo xëjul ci adduna mu ne ko ah tànnal ma mu ne ko bàyyi naa la lépp mu ne ko bàyyil ma xool ma laaj sama borom ba xam daal di dugg ci biir ne bu ubbi téere ba gis wa ma inda allahi xayrun lil abraar la yàlla dencal gaañu baax ñi mooy la gën mu ne ko Moor mu ne ko Mbàkke mu ne bàyyi ñu dencal la ko ba ëllëg bu ñëpp tëlee nga man fa lu kenn mënul kon loolu tam ci melokaanu tërbiyaa ko may moo taxit maa ngi toogoon nañu benn bis ak takkusaan dañuy toog bu ci yàgg ñu ne seen ku mu ñëw ñu ne jëmm ji nijaayam rek de moo ko gën xanaa Cheikh Anta la ñuy wax am Cheikh sëñ Mbàkke bu si bopp mi ne ndax nijaayam moo leen ko wax ndax nijaayam moo leen ne maa ko gën ngir rek wala ne rek kon lépp rek dana wane waaye dayob maam Cheikh Anta rek lay wane ak dayob Seexul Xadiim radiyallaahu anhu sëñ bi mas na ne ko yow doo ànd ak ku leen na la soxal tey ëllëg fekk ab dongo bu mu ko joxoon rek mel ni dafa nër toog mu ne ko ku la nar a sonal ëllëg doo ànd ak moom suñu boobu lay dàqaleeg moom fii léegi kon loolu yëpp ci tërbiyaa ko may am taw féex loolu tam bi sëñ bi jugee ci géej gi indi café moo ko njëkk a tàngal fii café sëñ bi di ko wan ni ñu koy defee mu di ko def am na pee mu ne ko Moor fu kopp yi jógee mu ne kopp yi de koppi xudar la tudd koppi tudd koppi xudar la xam nga koppi xudar amoon na mu ne ko demal ca jaba fa nga ko jëndee
foo ko fa gisee te xam ne na nga ko jënd te indi moo ko te xam ne maay borom ndax borom gisante ne ma ak moom ci géej gi di jaayante na ak man mu yoxu dor moom. kon loolu rek dañ doon wax rek ci ne li nga xam ne am na ko ci tërbiya googu ci lu nit ñi yàlla daan am ci ngërëm mu am ko boole kook nag tërbiya ga tax na mu def ci ay jikko yoo xam ni ñu wóolu ko sëriñ bi wóolu ko maam Cheikh wóolu ko ndax ginnaaw bu maam Cheikh waaj bu mu laaxee ngërëm mu boolewaat ko sëñ Tuubaa ndax nekk dem na gànnaar dem na fu nekk fu sëñ bi nekk rek ba ci njaare bi sëñ bi nekkee sënk na fa këram gaa ngi fa ba léegi sax ma nga fa kër gaa ngi ci penku jumaa ji ba léegi kër si Mor Fati gaa nga fa ba tey jii ma nga fa may wax ak yow kon fu sëñ mës a nekk ginnaaw bi tamit moom lay nekkal ci moom lay nekk mu di ko yónni gis nga ko ne Alaaji Mor Fati Madina moo yóbbu la ter ba keroog ci diine gis nga ko si ko sëñ Musaa Ka waxee mu nekk ku ñu wóolu koldi googu nag defar googu moo ko may ba sax bi maam Cheikh Anta woo ko bis ne ko Mor mu fi jógee lépp lu ñuy waajale nañ defaloon ku tedd gi yonent bi defal ko Seexul Xadiim nag ma ko defal ndax loo ma defal xàmmeewu ma ko lu ma sëñ Tuubaa defal moo tax boo dee ci monsieur si Moussa Ka da ngay gis muy wax ne sëñ Mor Fati ni mu ko taxawoo ànd ak mbokkam yooyu nga xam ñoom la àndaloon doon ko taxaw loolu lépp qualité la moo tax sëñ mu laay di wax ne aminul mala akrim bihi min fatan rabbi waaw moom moo ñëpp ko nit ñu baax ñëpp ko wóolu woon waaw ndax mbaaxaayam ngay gis sax mboolem ñu toppoon Cheikh Anta maam Cheikh Anta seen taaw yi ñenn ñi la ñu ko tuddee woon gis nga Mor Fati la sëñ tay ko sax ndagam njabootu boppam gi sax ak ñeneen ñoo xam ne tey jii ñu ngi ci biir seexi sëriñ Cheikh maam Cheikh Anta ñu bëree bëri doo fa dem génn kër te fekk ko fa sëñ Mor am alaaji sëriñ Mouhamadul Mamoun mooy daanaka rek digganteem ak maam Cheikh Anta mag ñi foofu lañ xaw a wuutee ñun tàmbale ko ci saxaaba yi ba ci mag ñi ànd ak sëriñ bi xam nga bu kenn doon doylu wala fi am kilifa Seydina Omar radiyallahu anhu moom mi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la àndal mu tërbiya def ko lépp ba noppi alxuraan di wàcc ci moom Seydina Omar kooku su doon doylu wala fi kilifa su noppee gis yonent bi day dem def ndigal yàlla bàyyi tere waaye xam na ne ak jaayante mun la ñàkk moom tax mu jaayante Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu loolu walaa bal na ci Seydina Ousmane walaa bal na ci Seydina Ali mag ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa ku ànd ak sëriñ bi mu def lim def ci yow nga di ko teg bët bañ noppee ba si mu mus fa ñëwee si bi dañoo mel ni tey lañu gën a taxawaat si Mor Fati tam ginnaaw làquk nijaayam maam Cheikh Anta gën koo xam ci sëñ Gaawaan dafa daal di ànd ak Cheikh Mamadou Mamoun te jamono boobu kat nit ñi dañ ne kër ñëw dëgmal si ko seex yi yëpp dafa ne moom la ndax koo xam ne nii fu sëñ Gaawaan mos na day rek yow la fay teg nga wuutu ko fa bu dee ségu lim nekk ségu lépp li ñuy tuddee kër gi ak njaboot gi lépp sëñ Mor Fati moo ko yoroon ci loxoom la nekkoon lépp ci loxoom la nekkoon kon ba ci aj màkk gi ñun aj bañ ne bagage yi ci gën a bari ba sëñ Mor Fati démarré ci déwén sa sëñ Mor Fati àndu tëgg maam si Anta aji waaye bi muy aji da ko fay xaar encore ndax xam na ne moom bi muy aji diggante li mu aj lépp kër gi ki ko yoroon mooy sëñ Mor Fati moom kon loolu tax na ba ñenn nat ñi jàppoon ne kon moom la ñu war a àndal sëñ Mor Fati leen da ngeen a gëlëm waaw leen da ngeen a gëlëm rek waaye nañu ànd ak sëñ Mouhamadul Mamoun mii te jàppale ko noonu la def nag noonu la def parce que 29 bi muy aji moom sëñ Mor Fati boo fekk sëñ Gaawaan ñoom dem nañu 28 ba ñëw moom 29 mu dem bi mu ñëwaatee da ngay gis ne booba la doon sanc Madina gii Madina Touré Madina gii dara sanc ko taxatu mu sanc da ne woon booba liggéeyu jumaa ji ak addi yi ñu war a def waruñoo nekk fu sori nañuy nekk foo xam fu ndigal jibee ñu jëkku ba noppi man fay liggéeyee di ànd ak liggéey ba nag
di ci def ci wàllam yu mat sëkk ci addiyaam di ko jaar di ko ànd ak si mun maamun mu ciy taxawaay bu mat sëkk kon noonu la taxee woon njabootam ngi fi bàyyi noonu lañ taxee woon ginnaaw bi bu ñëppee gis si mun maamun ànd ko suñu mutu roqee ba tey jii may wax ak yow ñu ànd ko suñu abo kon moom noonu la ko doxale woon ndax li ma waxoon sànq si mu lay wax ko wala muntaqal mibraaru sol bés li wan nada nga xam ne yàlla da ko notal ci topp def lu baax yàlla da ko cee not maanaam jikkoom tabi'am loolu la ko yar bi ko sëñ bi di yar loolu la ci def ci moom nga xam ne booba ñoom kiliftif ànd ak ni mu toll te nag xam nga koo xam ne sa nijaayam mooy wayjuru si mun maamu day wax ne moom sooy na ci moom ndax ko xam ne diggante ay juróom-ñaari at ak yu mel noonu nga koy màggee kon sa njaboot moo leen mag du dëgg waaye ànd loolu lépp rafetal diggante bi xam ne kër gi kërama kër gi bu doon ci aadaa sax kër nijaayam bu dee ci diine kërama kër wu ruuxam la mu jàpp ko jàppin wu dëgër lépp lu Daaru Salaam dafa mel ni moom maanaam li mu àndoon ci dëkk yi mu sanc balaa sëñ bi làqutam xadaayaam yi dem lépp yi dem dëkk yu bari mu sanc fa mel ni ki pay mel ni ki turéndoo la gi nga xam sëñ Tuubaa ko sa digaloon ne ko na fa sanci ndax dëkki maamam la foofu moom fa la toog rek nanga moom ba ni sëñ Tuubaa génne adduna mosu faa jóge muy turé gi ci ndul fa la dundee ginnaaw bi nag la door a sanc jëm weli tuddee ko Touba Touré ginnaaw bi nag sëñ Cheikh Astawala booba moo fi nekk ñu daggal ko foofu nag ci suuf si lu yaatu loo xam ne dafa mën a liggéey boo xam ne li ko war ci ndigal liggéeyu sëñ Touba dina ko man waaye mu ànd ko sëñ Mouhamed Mamoun kon loolu lu wér la loo xam ni taxawoon na ci taxawaay boo xam ne taxawaay bu mat sëkk la kon daal nam jàppe woon sëñ Gaawaan rek yaayam ndax sëñ Touba rek la ko jàppe woon noonu la continuer woon ànd kook sëñ Mourou Mamoun njabootam tam ànd kook njabootu sëñ Mourou Mamoun ba tey ji may waxe yow loolu rek moo fi nekk ñu ànd di liggéey sëñ Touba ci taalibi gu rafet ak lépp lu baatub taalibi ëmb sëñ Mor Faati moom daanaka mën nañoo wax rek ne la Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha waxoon ci Yonent bi ne jikko mooy alxuraan ndax jikko sëñ Touba la jikko maam si àndatal te ñooñu seen jikko alxuraan la ndax li ne ci moom ñoom ñoo ko ci def man nga ne sëñ Touba ko ci def ndax sëñ Touba lu ne ci maam si ànd sëñ Touba la kon léppam jikkoom sëñ Touba la ndax sëñ maam si sax moom jikko sëñ Touba rek la yore waaye sëñ Mor Faati ngëm yàlla gi ne ci moom d'abord nga xam ne dara ñuulugu ko lu dul yàlla boole ci fulla ju mat sëkk ak fayda kenn yëbu ko ñëpp ko daan pukkari laqad raxa faxru saalihiina mubawwa'an li maqaadi sidqin inda mawlaahu sil qadar loolu sëñ bi laay waxoon ci moom ñëpp ko daan pukkari woo keroog bi mbaaxaan di ñëw Daaru Marnaan di visité si kër gi ak soldat yi dañuy tolloon ak seen ngànnaay nañ meloon ba mu dikkee façon bi ñu daan jëf mbaaxaan gees ji mu yor nga xam ne moom jaru ci buntu day xët rek daan wax ne sa tub sëñ Gaawaan bi yorul fitu doomu soxna fit bi mu yor sëñ Mor Faati raf def ko rafut yëngutuut loolu te loolu leen sëñ Tuubaa digaloon sax bu mu ñëwee ku mu fekk nga toogal ku mu fekk nga tëdd bul jóg dara du xew waaye mbaaxaan daan na ko wax ne surtout sëñ Gaawaan yi mu sëñ Mor Faati yorul fitu doomu soxna kon fit wa bu amoon fit la woon fit waa taxoon mën naa joxe lu ne fit wa moo taxoon mën naa joxe lu nekk dëgg gu nekk da koy wax dëgg boole ci maanute goo xam ne fu ko dëgg fekk fa la koy bàyyi ku dëgg la woon mos naa am ku ñu wax sëñ Masamba Diop ak sëñ ku ñu wax Moor Liisa bor dox seen diggante ba coow am ja ñu werante ca ñu dem ci yoon
bañ demee ci yoon boo tubaab bee fi nekk ñu ne Masamba yow kuy sa seede mu ne sëñ Mor Fati ñu ne Mor Lissé yow kuy sa seede mu ne kooku mu tudd doy na ma seede mooy mu ne sëñ Mor Fati ñu ne Mor Lissé yow sa ceddo gi réer na la Masamba Diop mii ngay wax mooy sa seede ab jigéenam sëñ Mor Fati ko yow muy soxna Sooda Diop mooy wajuru soxna Seyna ak soxna Umm amoon na sax ku ñu wax sëñ Balla ñoo ko Habib mu tuddee ko rakkam sëñ Balla ak ku ñu wax Haydara ñoom dañoo teel a nelaw moo tax mu ne ko yow kii nga ne mooy sa seede muy sëñ Mor Fati mii yow Masamba sab jigéen ab jigéenam moom la kii yor di moom sëñ Mor Fati ko yor di mooy bëgg di ko seede mu ne kii xam naa ko nijaayam bu tegoon paaka ci putam bëgg ko wax loolu lu dul noonu sax du ko wax da koy reewaay du ko wax loolu nag yem mooy yarub sëñ Tuubaa moo ne ci moom muy jikkoom dëgg rek am na ci yoo xam ne sax mënuñu su ko wax ci public nga xam ne loolu dama ciy joxe benn misaal rek benn lettre boo xam ne sëñ Mbàkke Buso ko bindoon lettre bi du ma ko mën a jàng lépp xëy na ndax kii waaye dama ciy wax tuuti rek sëñ Mor Fati sëñ Mulaay moom suñu lettre baa ngi nii alhamdulillahi li si jaala al arwaha junudan mujannada fa ma taarafa mina itlafa waaye rek ba parce que da ko doon recommandé ak waa Makka mooy lii 29 la ko bindoon suñu Mbàkke Buso ngir di mu recommandé ko li wax na ne li nag maam si Anta moo ko boole moom ci moom la jaar si Anta moo ko boo xool suñu Mbàkke Buso pour mu defal ko recommandation bi ci waa Burhaan xam nga Burhaan ba léegi ñoom ñooy mu taw fi lu ñu tuddee mu taw fi mooy ñoom ñooy dalal waa Sénégal yi ci gën a bari waaye lettre bi mu ci bindi wax ko noppi yëpp rek am xuma dama ko war a lii ci arab ba noppi wala ma tënk ko rek ma tënk ko ci wolof dégg nga waaye nag bokk na ci mooy bëggun na ma leena maam bi mu ko waxee ne ko nammel gu namm ci ñoom ak sëriñ ci jàmm ñun tam alhamdulilah bi xaamin bëggoon na maa am yéene sax ren ma aj si waat umrawaat waaye gàllankoor yee tax waaye kii yor lettre bi rek moo ñu ci wuutu waaw mooy Mouhamad Touré ibnu shaqiqati Cheikh El Hadj Sidi Muxtaar mu ne ko yaayam ak maam si Anta ñoo bokk ndeeg baay wa ibnu xaalati ibni al muhibbu alhaaji Moulay Bousso doomi ndey sëñ Moulay la ndax seen ñaari ndey bokk bàyyi ba léegi wa ibnu amati Cheikh alhaaji Mahamadul Fadil doomi bàjjani sëñ Fallu la ndax yaayam mooy bàjjinu sëñ Fallu ndax yaayam ak sëñ bi bokk bàyyi waaye mu ne suñ Mbàkke bu si wax de wa huwa adibun aribun muwaafiqun fi kulli ma huwa fihi xayrun wa muxaalifun fi diddi ku bari xam-xam a ngi noonu ku bari ay melo yu rafet a ngi noonu lépp lu baax dëppoo naa ak moom lépp lu safaan wuti naa ak moom daal ne ko de fab saloo juhdakum fil ihtifaali bihi lépp lu ngeen mën ci teral ko da ngeen ko def wa xuumu fi masaalihi ma ahsani mulatafatin wa muamalatin kama huwa da'bukum ma amsaalihi na ngeen taxaw ci lépp lu xam ne rek soxla na ko ngeen taxaw ci gën jaa rafeti anam gën jaa rafeti defin comme ni ngeen ko baaxoo di ko defante ay moroom yu mel ni moom tey ko nag ne wala tansuna min saalihi daawatikum almarjuwatu ijaba amaama xayri ibad loolu ñu fàtte ci ñaan di seede la mën na seede muwaafiqun fii kulli ma huwa fihi xayr wa muxaalifun fi diddi lépp lu ñu lu baax la suñ moo defaat dëppoon nag loolu lépp lu ñu la ab safaan la xamal ne jaaru ca nekku ca loolu kon waaye rek ne kon maanute geeg mbaax geeg yëpp wax naa ko sànq njàmbaar gi moom wax naa ko sànq ci li mu sanc ay dëkk ak ni mu ko sancee ak lam ci taxawal waaye naa ko ci taxawaayam ci jumaa ji bi ñu koy tabax bari na ay gor doomi soxna tey yoo xam ne tey la tax tubaab bi tegul seen loxo ci seen kaw tey ay bor yu ñu ko amee yoon ci ay mbir yoo xam ne su ko net li fi sëñ Modou Fati moo taxaw fay loolee moo tax sëñ Moulay di wax ne faman yursidul aqwaama dëban yaquuduhum bi amrin bi maarufin wa nahyin ani nukar waaye wa man yukrimul jiraana bi dayfi wal qiraa wa yuslu saatil bayni bi lutfi wa nasr nee na kan la ñuy jéeti kuy gindi nit ñi di leen wommat ci di leen digal lu baax di leen tere lu bon waaye kan mooy fan la ñuy jéeti kuy teral dëkkandoo di teral gan di defar ab diggante
di ko defar ci ñeewant ak di la dimbali ba xam ni diggante bu yàqu daana def bu heure bi nga xam ne ni mbay mi noppi ne te ci loolu bi day war fas diggante bu yàqu mu dem bu laajee àll mu def ci bu laajee wax ci defar mu def ci ba diggante ba baax dañ daan def loolu bi garab yi ci penc mi garab lu fi fas mën a yeewee fas dana fa yeewe wala mbaam te borom dara yëkkatiw ko lu muy ndimbal te bi muy jóg leer na ko ne dina ko am kon noonu la meloon jikko yi maam si ànd la meloo woon waaye loolu nag wax naa sax ne la mooy jikko Sëñ Tuubaa kon mi ngi noonu loolu mooy jikkoom digganteem ak boo ko seetee ak waa kër Sëñ Tuubaa yi fi ne barabam bii sëñ Abdoulaye dafa njëkk moo ko booba yàgg na ñëbbeenu xalifaam mu ñëw fekk muy néegum ñax mu ne sëñ Modou Fati wut nekk wut barab wër su mel ni dem jëndi seng jënd moo gën a léppal bopp mu indi ko ne ko ne daal na sëñ Cheikh Touré bi fi ne wutu ko fa mu ne ko man fu lu baax nekk fa dara ne sama dara ne fa sëñ daal dañ njëkk defar barab sëñ Modou Fati sëñ Modou Fati armeel yi ngay gis ni balaa ñu koy jox waa kër sëñ Issa yi moom moo ko njëkkoon a barbar armeel yi Touba yi bi waxu naa la sànq ne la këram gaa ngi ci penku Touba penku ca Njaareem mais fii këram nekkoon ci Njaareem fii nekkoon ci Touba daal di kaamil ji moo nekkoon këram daal di kaamil ji moo nekkoon kër sëñ Mor Fati biñ ko lotissé dëkk bi ñu ne doomi sëñ Touba yi ñooy wër foofu ñu ne nañ ko jox sëñ Soyebu ne moom duñu yëkkati sëñ Mor Fati mu fay dëkk kenn nangu fa dëkk ngir war ma juñ ko jox ba tax gis nga këram bu mag gi mi ci ginnaaw daal di kaamil ba tey yi mu nekk fee lam fa nekk xool si eblaat bi nga xam ne tey jii moo njëkkoo doon dafa barabu sëñ Mor Fati ne fu dara nekk ma sama dara ne fa xoolal fi ñu ne woon mooy kër sëñ Mor Fati tey na mu ko defee ba tey jii moom mooy tey mooy ab saxuwaayam kon sëñ Mor Fati nga noonu ba ni mu fi jógee rek ci ni ko sëñ mu lay waxee xurobati xiis xijjatin xufa umruhu wa fi aami atin xashaxat xaamakal badar nga xam ne guddi àjjuma la fi jóge fukk fan ak juróom ci aw tabaski sëñ Abdou Khadir sëñ Fall yebal ko mu ñaanal ko ndax dañ ko wax suñ mun maamu ñu waat koy wax sëñ Fallu sëñ Fallu daal di yebal sëñ Abdou Khadir mu ñëw ñu taxaw ko ba tey jii loolu moo fay nekk muy bëgg sëñ Tuubaa ak liggéeyal ko loolu ci li ñuy wëy ndono loolu nag te mooy bi xidmatil kitaabi wal xadis yasbutullah bi zahabin mawrusi liggéeyal alquran sunna ki la sama ndono di saxe ba tey jii may wax ak yow alquran sax na fa dàkk ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtu jotee ñu noddu ñu dem julli ji buñ jullee bu noppi jàng kaamilub sëñ Tuubaa def ko addi bis bu set nag laa la wax dañ ko def loola ba tey jii ma nga fay sax daa kër gu bokk si Modou Fati kër ga daara la ah kon loolu mooy dunduk si Modou Fati nekk koo xam ne ku dund ko am solo la njabootam ngi fi wuutu tàmbalee ko suñu Cheikh Touré Madina bëgg sëñ Baara mi ngi fuutu bëkk de moo Njaay la jóge fi yàlla na ko yàlla dooli tawfeex mu nekk ba ci sëñ Amar mi fi nekk tey di xalifaam yàlla na ko yàlla dooli tawfeex mu itam te guddal fanam te wéral ko ak njabootam yi nga xam ne jotuñoo jot toog ay xilaafate te ñoom it ñu taxawaay yu mel noona ñoom itam loolu rek ci lañ nekkoon sëñ Mor Fati jaamu katam yàlla la ban boo xam ne ci juróom-ñetti fukki at teg na nga xam ne mënut a jóge ci jàkka ji directement jëm këram mënut a jóge ci këram dem directement ci jàkka ji faaw am na guy gu fa nekk guy gaa ngi ko ba léegi day ñëw ba ci guy gi mu taxaw xiix noppalu ba noppalu door a continuer waat ci jàkk ji waaye du tax wenn waxtu ñu ne allahu akbar mu toog ci kër ga lépp ci jàkk ci la koy jullee loolu nag moo fa nekk ba léegi muy jaamu yàlla ak liggéey loolu mooy bàkku yoonu murit gëm sëñ Tuubaa tàmbalee ci yam ci seen buntu ci maam si ànd waaw koy lii daal bi ixtisaar mën naa ne mooy dund ak sëñ Mor Fati. jërëjëf sëriñ Ahmad Touré ci leeral li wax dëgg yàlla waxtaan yi kawe na njort lool lii wane maanaam taxawaay sëñ Mor Fati Touré rek mu ak njabootam man da wax dëgg yàlla ñi ma ci xam bari na waaye ñëpp ay daar nañ yor loolu moom ñëpp mën nañu ko seede ma ñëpp ay jàngalekat nañ te loolu moom yaakaar naa doy na sëkk rek njaboot gu baax
maanaam day wane maanaam comme seen waajur nam meloon rek ak seen maam ju baax jooju kon ñu ngi ñaan suñu borom mu fayal ñu ko waaye tamit yokk ay leeram bu baax a baax te lim doon liggéeyal Cheikhul Khadim ak maam Cheikh Anta suñu borom di ko ful saa bu nekk di ko sotte fa mu nekk ci albarzaq al muhammadiya ci barkeb Cheikhul Khadim kon mbokk yi doon nañ indi leen tey ànd ak Sëriñ Ahmad Touré kon incha allah taala ngeen topp ñu ci yeneen jaraay rek noonu ngi continuer ak yeneen mboolem mag ñi nga xam ne ñu ànd nag Cheikh Sidil Muxtaar fii ak màggal gi incha allah taala kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. لك دار السلام ربي وطوبى ليكن ربي في عما صعدوني